Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar samedi 11 mai 2024 président Ousmane Sonko digganteem ak Serigne Cheikh Saliou Mbacké ñu bari daal di koy ràññee bu baax a baax diirub ay at ñu koy gis moom ak Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu mel ne kii di président Ousmane Sonko niki noonu ginnaaw rek bañ ko tabbee premier ministre waaye mu mel ne bi nga xamante ne rek tabu nañu it président bu bees muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu mel ne gisaguñu génn ko Ousmane Sonko waaye it gis nañu génn ki nga xamante ne rek moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamee ne jot naa dem fi nga xamee ne mooy Touba waaye Tivaouane waaye dem na it Dakar mu mel ne noonu mu ko defee it daal dina koy defee ay réew yu bari fii ci Afrique fu mel ne rek fi nga xamante ne moom mooy Guinée Bissau Mauritanie ak fi nga xamante ne rek moom mooy Gambia Côte d'Ivoire mu mel ne kon kii di président Ousmane Sonko boobu ak léegi kenn gis ko mu daal di génn waaye nag moom mii di président Ousmane Sonko ni ki tey jii tombé ak samedi 11 mai daal di nañ koy gis foofee ca Touba na mu ko daan defee digganteem ak Serigne Cheikh Saliou Mbacké mi ngoog moom mii di président Ousmane nga xam ne ñu bari rek xamee nañ ko kii di Serigne Cheikh Saliou Mbacké bu baax léegi nag mu mel ne kenn gisagul premier ministre bi mu génn waaye kon mi ngoog daal di nay dem foofee ca Touba Mbacké ni ki tey jii daal di nag janoo ko Serigne Cheikh Saliou Mbacké nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko moom doomu Serigne Saliou Mbacké bi kon mu mel ne digganteem ak Ousmane Sonko daal ñu bari rek daal di nañ koy xam diir ay at ñoom ñaar rek ñu ngi daal di rek ànd kon mu mel ne kon tey jii kii di rek président Ousmane Sonko daal di nay demati daal di siyaar ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikh Saliou Mbacké foofee ca Touba Mbacké.